asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu seen Furqan Info samedi 13 décembre ati 2025 17 jot na ci waxtu ba tegal 57 ci ay simili ñu fas yéene di ko yéen ci xibaaru bitim réew yi. ñu dem fële ca bande de Gaza ginnaaw daal boo xam ne nemmeeku nañ ab taw bu rëy boo xam ne jégg na dayo ba farab foofee ca secteur bu Gaza benn jàkka ju tudd masjidul Faruq fële ca Nusayrat ndox moomu daal mujj rek labal jàkk jooju di masjidul Faruq fële ca Nusayrat bu ñu sukkandiku rek ci Al Jazeera ba tey rek du ñu génn gum Al Jazeera wi waaye sukkandiku rek ci journal bi di xam ne rek nee na foofee ca bande de Gaza ñi nga xam ne ñooy force occupation bi ñoom daal dañuy aaye ñuy dugal li nga xam ne ni mooy néeg wala xeetu tànt yi nga xam ne ni mooy dimbal rek waa bande de Gaza ngir ñu mucc ci taw bi ak sedd tànt yooyu yëpp mujj nañ ko gàllankoor boole ko ba du dugg foofu ca Gaza ñoom ñi nga xam ne ñooy force yu Israël yi ñu nemmeeku fa tamit yeneen souffrance yu yees mooy ak faatu boo xam ne ba léegi ñu ngi wéy di ko nemmeeku rek foofee nag ca bande de Gaza fa lay mbir mi di xawee bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy gën di nemmeeku mooy ay kër wala ay dëkkuwaay yoo xam ne day mabbu te li koy waral rek mooy jaww joo xam ne dafa tagga tembe ànd ak taw ak li nga xam ne ni moo di ab sedd bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek ci xibaar yi ki nag nekkoon ab jàngkat waaye nekkoon ab noddukat fële ca masjidul aqsal mubaraka di sayqu Yaasir mujj wàccub liggéey nag ginnaaw ay at yoo xam ne def na ko ci jàkk jooju di ko liggéey di liggéeyal jàkk jooju te moo di rek liggéeyal yàlla ci jàkk ji ca toppatoo gaak njàngum alquran wala ca nodd ga wala ca toppatoo seetuwaay gaak lu nu mel bu ñu sukkandikoo ci média bu Palestine daal mujj naa noppalu moom góor gii di liggéeyukatu yàlla ci jàkk ji masjidul aqsa ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ñi ni waa Nations Unies ñoom daal ci benn décret boo xam ne ni ñu ngi ci woo waa Israël ñu jëm koo pratiquer te muy ab décret boo xam ne mu ngi bàyyikoon ci mahkamatul adl mooy tribunal bi nga xam mooy wàllu justice bi ngir rek li ñu waxoon mooy ñii di waa Israël nañu dugal aide humanitaire yi foofu ci bande de Gaza mais ni nag Israël dafa taxawul tem ci jëfe ndigal loolu tey ji nag waa Nations Unies taxaw ci terrain bi ngir rek Israël taxaw tem ci war a jëfee yu nu mel bokk na ci Israël na jël engagement daal fexe ba dund geeg ndox mi ak médicaments yi ak li nga xam ne mooy dëkkuwaay mooy tànt yi doon wax rek mu dugg fay ci bande de Gaza ña ko war a utiliser wu ko waaye tamit nañu bañ a gàllankoor opération yi nga xam ne mooy ndimbal ak wallu ñeel doom yi bande de Gaza yi bañ a gàddaayloo kenn ci këram wala boog ñuy xiifal ay civil loolu daal waa Nations Unies di xamle ci kàddu bokk na ci li nga xam ne rek mooy Israël ñu ngi leen di dànkaafu daal ñu bañ a indi benn gàllankoor ci liggéeyu Nations Unies bi nga xam ne moom koy liggéey foofee ca bande de Gaza ba tey rek ci xibaar yi du ñu génn secteur bu Gaza bi tey nag dañoo nemmeeku lu toll ci juróom benni bakkan yoo xam ne dañoo shahid bokk benn famille mooy ailatu Badran mooy famille bi ñuy wax famille Badran ci biir ay mbir yu ay dégâts daal yoo xam ne kër la goo xam ne dafa mujj daanu li ko war rek mooy jaww joo xam ne nii naqari na lool fële ca baytullahi ca secteur bu bande de Gaza foofay la ñu nemmeeku juróom benni bakkan yoo xam ne daal mujj naa wadd ci ginnaaw rek bi nga xam ne nii ak kër mujj naa daanu foofee ca Gaza ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi gouvernement bu Algeria moom daal mooy teg ay sanction ci ñeent ci ay dirigeants yoo nga xam ne ñu ngi bokk ci force rapide bi li waral mu teg leen daan yooyu nag mooy da leen tuumal ci wàllu faat te mooy massacre ak violence sexuelle contre ñi nga xam ne ñooy civil ya nekk foofee ci Soudan loolu daal lañ ñu xamal ñi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci journal bi ñii di waa Nations Unies tey nag doon nañ amal ay vote sukkandiku ci vote yooyu ak dogal yi vote la boo xam ne nag am nañ ci majorité écrasante li ñuy sàkku rek mooy Israël nañu maanaam daal li ñuy sàkku rek mooy Israël li waa Nations Unies proposé woon te mooy dugal aide yi humanitaire yi foofu ci bande de Gaza ak amal ay coopération ak agence bii de UNRWA fexe ba dëgëral ab liggéeyam loolu daal la Nations Unies doon sàkku
tey ji nag ñu doon amal ay vote yi nag toll ci 139 états ñu doon vote ngir gën a dëgëral dogal boobu ñu jëloon te Israël war koo appliqué waaye daal lay mel ni juróom-ñeenti état ñoom ñoo lànk bañ a voté waaye tamit day mel ni fukki état ak ñaar ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo contour vote yooyu bokk na ci alwilayat al mutahida ak Israël waaye daal bu ñu sukkandikoo ci texte bi rek ñii di alwilayat al mutahida te mooy Amérique ñoom dañoo attaqué décret boobu waaye mooy dogal boobu rek daal di wax na loolu mbirum politique la bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñii di waa Siin ñoom nag ñu ngi wëy bu baax a baax ci wàllu ngàndaay tey nag mujj nañoo amal yeneen xeetu jéego yu am solo ci wàllu ngàndaay tey nag liggéey nañ benn drone boo xam ne day daw ci kaw jaww ji tudd Jetian bokk na ci gën a faw ko ci monde bi am capacité mën a sëf maanaam mën naa am capacité sëf lu toll ci 100 drone yu ndaw ci biir avion yooyu avion de guerre la yoo xam ne nii mën naa porter lu toll ci 100 drone yu ndaw yoo xam ne nii day nekk ci biir waaye tamit mu nekk lu am solo wax nañu tamit ci yéeg dem ci kaw jaww ji mën na yéeg ba lu toll ci 15 kilomètres waaye tamit muy loo xam ne dañ ko liggéey àndale kook ay missile défense yoo xam ne mën na défense boppam maanaam daal missile boo xam ne wala bokk jumtukaay guerre boo xam ne mën na défendre boppam yoo xam ne ni drone yi muy lancé da koy mën di orientel boppam bu ñu sukkandikoo ci texte bi loolu la ñu xamal ci ay kàddu ba tey rek ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ñu jëlee yi responsable yu Amérique yi di xam ne rek ne attaque yi nga xam ne nii waa Israël visé nañ ko dirigeant bi nekk ci Hamas muy Raïd Saad te loolu dañ ci d'accord maanaam accord la boo xam ne nii ñoom ak waa alwilayatul mutahida la ba tax na daal sukkandiku nañ ci loolu daal di faat benn dirigeant ci Hamas tudd Raïd Saad bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ba tey ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci renseignement yu Ukraine yi nee daal mujj nañoo amal wëyal rek ay frappe yoo xam ne ñu ngi ko amal fële ci jaziratul Qarm daal di visé avion de transport boo xam ne ni ñii di waa Russie ñoo ko moom waaye tamit daal di visé waale li nga xam ne mooy système radar bu Russia bu ñu sukkandikoo ci seenu kaddu ci taxi bi loolu lañ ñu xamal ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera journal bi di Guardian di xam rek ne alwilayatul mutahida dafa tuumaal Rwanda ne waa Rwanda kat dañoo violé accord bi nga xam ne mooy dox ci jàmm ginnaaw bi nga xam ne ñoom Rwanda déminé nañ benn xarakatu bu tudd xarakatu mars 23 te ville bu Uvira muy ville boo xam ne ville stratégique la sa penku Congo démocratique la waa alwilayatul mutahida nag la ñuy tuumaal waa Rwanda rek mooy ñoom daal ñoo nekk ci ginnaaw violé accord bi nga xam ne mooy dox jàmm ginnaaw bi nga xam ne rek Rwanda occupé na wala déminé na benn xaraka bu tudd xarakatu mars 23 mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew di leen jox di daje ak yeneen i waxtu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.